yalla molen fi te godo ñukay nango pastor tv pastor tv lu ngeen duggu da fay ba pastor tv ami internet yu castor tv gannaaw biñu len nuyo di len jajeufal encore une fois ci tam bi ngeen tam sen chaîne bi nga xamantene moy castor tv dañuy door xibaar yi nga xamantene mo xew demb ci assemblée nationale digënté ñi nga xamantene moy wa yéwi askan bi ak ñi nga xamantene moy wa benn bokk yaaka ci lool nak dot nañu amal vote vote bobu nak indi won na ay jixi jaaxa ndax ñi nga xamantene ñoy opposition di wa benn bokk yaaka ak coalition walu ak ñeneen yi nga xamantene ñoo nek ci opposition yi dafa indi won ciow lu reuy lo xamantene tay ji dañu bloqué won li nga xamantene moy vote ci loolu ñu gis ne ki nga xamantene moy Guy Marissanya bat limi jaar ak ki nga xamantene moy Pape Djibril Fall ak ñi nekk ci opposition ñu bari voté ñu loolu waral ki nga xamantene moy candidat wu benno bokk yaakar Amadou Mam Diop dal de gagner li nga xamantene moy vote yi nekk président de l'Assemblée nationale ci loolu ñu ngi gis Mimi Touré bañ dal de défé vote yi rek dafa dal di jël bagageam dem ñuy laaj nak ki di Mimi Touré dafa gedd wala day créer parti bop li lay lañ leen indi lon ci xibaar di leen wax ngeen abonné wu te activer li nga xamantene moy cloche de notification pour mëna jot lepp li nga xamantene ñu ngi koy duggal ñu ngi leen di jaajeufal bu baax Yalla molen fi te godo ñukay nango Pastor TV Pastor TV lu ngeen duggu da fay ba Pastor TV